يا لؤلؤا قد صان عفتها الخمار بين السف. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. مبوك سخناي ما غلين دي وح السلام عليكم ورحمة الله. شيخ زنتغنوت جناب مالين نيو كين كتنك تترم أكتي سنتم ما غلين دي نيانا البتاي دي ديل دي ساكو سيين نيان دي نيانا الكيب كنا حمانتني وقت بي نيو حق ممك في تخطة دي أدنا نيو كن نيانا ليالا بور بمو مي تيجي بيب خطة دي أنك يالا تيجي نيو غدي اللو بتاي دي نيانا البيب واي داو مبجيت شكرو دقة ñu ngi ñaan yalla bur bi mom mi nga xamanteni mom mo jéggal bëpp way daw mu julit yalla lañ yalla yërem te jéggal leen taxal leen jannatu firdaws ñu ngi del tamit ba tay di ñaanal bëpp way fièvre bo xamni mi ngi tedd wala mu ngi koy soxalé ñu ngi ñaan yalla bur bi mom mi nga xamanteni mom may téggi bëpp fièvre yalla lañ yalla safara yëkëti leen delo leen seen activité mbokk yi comme ni ngeen ko xamé nak chaque semaine dañ leen di indi li nga xamanteni moy seen thème tay nak ñu ñëw ak yeen ci li nga xamanteni moy seen thème la séduction séduction en 5G tay sujet biñ leen indi nak dafa yomb ndax sujet la bi nga xamanteni danaka jigen ñu bari mom lañ doon xaar moy lan moy bo yoré goor gi nga xamni mom la jigen ñepp di wër tay séduction à 5G fofu lañu dugg ak yeen ndax bu fekkenteni da nga yor jëkëru ñëkënte mën na nek du parce que rek dafa am alal motax mu nek jëkëru ñëkënte du parce que dafa daldi stable financièrement motax mu nek jëkër ndikante dedet jigen ñi dafa am ay qualité ñu wër ci goor leena nak mu dajé ci sa borom kër jigen ñi daldi koy wër te ko bayyi danaka yow da ngay nek ci sey bi way danaka yaangi nek en compétition bo xamné chaque jour yaangi wujje ak ay jigen ño xamné danaka nekku ñu ci bir sey bi ñu ngi ci biti waye ñu ngi joxe ay cadeaux ñu ngi joxe sen attention ñu ngi tek ay prétexte yow nga nek ci angoisse constant fuñ la fekk yaangi am ragal ñak sa jëkkeur mu nek li nga xamné dafa nakaré géré ndax té jigéen ñu bari immaturité mo leen sonal da ngay nek sa borom kër nga gis ni ki kat amana sax man mako na bolon sama bok ba kérok amana man ma def premier pas wala mom mo def premier pas d'accord tay nga dugg ci bir sey bi sa borom kër bobu dal di ëlbeutiku nga gis ko même boudé sax yalla rek xam da fay fi infidèle wala fidèleul mais da ngay gis ni tout temps jigé goor la bi nga xamanteni jigéen ñi dañ ko bëgg té dañuy da ngay gis jigéen ñi présent ci sa couple tout temps mu ngi ci téléphone bi wala ya nga gis jigéen ñangi out ay prétexte pour di ñew ci mom yow na nga bëgg top di tracer numéro téléphone nga bëgg top diko top nga bëgg nek ci enquête nga bëgg sol casque ci détective privé nga bëgg jël sa dundu gi yak ko yow amato dundu dundu gi ngay dundu moy lan moy top sa jëkkeur lu ñortu ko mu nek nak lu metti ndax bo démé ba nga xamanteni top sa borom kër def nga ko métier ba mu nek sa métier ñu takal la ci grade yow amato benen métier benen préoccupation lu ruxal sa jëkkeur kumuy waxal fumuy dugg fumuy dem kumu andal fumu demone demb fumu nekkon barki demb bu yagge da ngay dof ngeen bal ma ci wax ji parce que limay à chaque fois yeen jigen ni il faut construire sa propre vie avant même le mariage il faut apprendre à être heureuse toute seule avant même le mariage sans pas dire que da ngay liguer ya nga heureuse dedet jigen ñu bari ñu ngi liguey et que pourtant elles ne sont pas heureuses jigen ñu bari tamit ñu ngi tok seen kër liguey ñu mais elles sont heureuses donc heureuse sans pas dire que ya nga liguey wala liguey dedet mais avant tout nga forger sa personnalité nek une femme bi nga xamné tu es une femme mûre ak maturité da fay may nga mëna gérer n'importe quel goor parce que goor mûre ak maturité mokoy yor defon nañ suñu thème séduction bi parce que ni goor bu fekkanteni dang ko ko tek rek nga dadi koy tek rek danaka moy liñuy wax suis-moi je te suis dang koy top momu lay daw ngay ray sa bop di ray sa bop fekk na yow li ngay ray sa bop moy yow da nga wara apprendre comment tu peux être une femme bi nga xamné ton mari va te suivre ton mari va avoir peur de ton mari va avoir peur de te perdre mais waro nek jigen bi nga xamné yow ya ragal yak sa jëkkeur parce que yak ko wan yak ko wan parce que fuñ la fekk ya nga wan sa jëkkeur man ya ma gëna sama aduna ya ma gëna sama alakhira ya nga wan sa jëkkeur man budul yow duma dundu ya nga wan sa jëkkeur danaka yang ko wan rassurance bi nga xamanteni tay moy rassurance bi mom ragalou tra ñak ba paré nga tek ci bo fekkanteni yaangi vérifier yang koy top yang koy mom xamna déjà yow da nga am dépendance affective comme liñ doon traité ci dépendance affective bi passé parce que jappal boko ñaké sa aduna tukki nga top ko marquage à la culotte doko bayil dara doko defal dara ñen nek nak ci ay problème guddé ba ci suba nga bu yagge dalay jippi amul bu amone ci yow day wañé ko té lool da fay wañi mbeugël day yak mbeugël té gis nga bu fekkanteni yéne gi bayyi xel ci li nga xamanteni rek moy goor bi nga xamné jigéen ñi dañ koy top mom lolou da fay tester rek limay à chaque fois ngouram parce que goor ñi dañuy yegg sen virilité à travers que dañu am plusieurs prétendants en même fois bien sûr que des fois sax du nek ño xamné dañuy genn ak ñom wala dañu len doxane ngeen bal ma ci wax di mais day nek juste rek ay femmes yu rori autour
di fa ko yene mako gëna xam jigen ñi tay lu yalla xam doyna danaka lañu perte sen valeur légui nak yow mi nek ci bir sey bi yow yalla ñu wara wan da nga am valeur yow yalla ñu wara wan ni da nga bëgg sa bop yow yalla ñu wara wan ni tamit jigen nga bi xam li nga bëgg té lolu daf la wara jangal nga arrêté harcèlement de 1 am maturité daf la wara jangal nga sey sa sey concentré wu ci sa sey concentré wu ci sa njabot concentré wu sa bop concentré wu sa diiné parce que lolu dina la may nga mëna téggi sa tank ci li nga xamné moy topaté bi ak enquête bi benen bi moy ngay waxtaan ak sa borom kër jox ko confiance même boudé ding mané ah noy joxé confiance ko xamné jigen ñangi top ci ginaaw mais damay wax ni gis nga doomu adam bu bëggé noppal ci aduna li sama mam daan wax ngeen bal ma ci wax ji néna doomu adam bu nekk li nekk ci digënté ñaar tank bi mom rek moko mëna surveiller kon bul sonal sa bop parce que tay mom rek mo meuna surveiller bopam tay mëno ko top ba tay bu bëggé moy du moy té bu moyé kum ko def yow d'accord mais kum ko def bopam parce que moko yobali ci bammel de benen bi moy limay wax jigéni à chaque fois développer leen sen personnalité confiance en soi daf ko jitu nga bëgg sa bop gis nga bo bëggé sa bop xam sa bop ba paré am sa confiance daf lay may yenni bu lako nit na lay def dang ka nan do mako def waye bo nek jigen bi nga xam fi la fek yaangi menace ci jëkkeur ah bo defé lima dem te da ngay gis ni da koy def te do dem mom da fay wax ni d'accord def na ko legui demo mu ngi ni donc yang koy may plus de raison pour que nga wan ko ni yow da ngay wax rek mais li ngay wax do ko mësa def kon moytul ñi def ay menace yo xam do ko def lo wax nang ko def bu fekete na la ko def bu ko wax benen bi moy li nga xamanteni rek moy nga indi li nga xamanteni moy maturité sa jëkkeur construire ay moments di waxtaan ak mom diko ignorer sa diko wonni man ñi di wër ci sa ñi di rodé autour gisuma len man sama bop la gis ndax nit ki war nga mëna défar sa bop en tant que djék ba sa borom kër war nga ko mëna wonni man namuma daraay djék man royuma dawuma xoluma dara ci djék man sama bop lay cultiver té xamna nak jigen la ci jigen ni parce que yow jigen bi war nga mëna cultiver sa bop bo wané ni do jigen comme jigen ñepp comme nima koy faral di waxé tu es une femme rare tu es une perle rare ndax limay à chaque fois jigen ñepp yamuñu ndax limay à chaque fois dafa am jigen ñi jaay am jigen ñi amul prix amna jigen ñoo xamne ku leen xoxal touti xaaliss ñu sayel la amna jigen ñoo xamne lo meuna am yak sa xaaliss tank doono goor bi ñuy wër goor valeur goor bi nga wara doon duñu sayel parce que tax moy ay valeur lañuy sey ak moralité ak jigoor bi nga xamne amna diiné amna jikko ju rafet ndax ñooñu xaaliss dindu leen donc bu fekkentene da nga nek jigen bi nga xamantene ragal nga ni lu teub nga teub da nga impulsif ga wa réagir chaque jour ya ngi attaquer sa sey da fay tass wala mu nakari wala nit ki dila jay ma tay do respecté te gis nga doomu adama bo nek sa borom keur mu manquer le de respect à un tel point que jigen ñoon di rolé ci touram dem nañ ba am accès sa bir intimité la moy sa intimité sa bir keur dañ koy wo sa kanam dañuy wone sen présence sa kanam des fois sax ñu ñew sa keur des fois ñu tek ay prétexte pour ñew sa keur moy la moy nak ñak nga li nga xamanteni mo nekkon sa respect moy manam dugal nga sa bop ci psychose bo xamanteni man de xawma ko la koy fajal parce que bo moytu duma sa faju kon faj sey mbir daf ci bok lima à chaque fois ragal du dem combat gis nga ni ñi yare xal lima à chaque fois non lañu yare goor gis nga goor moy xalé boko ne dawliñ ji day laqé bo moytu muram dem ci parce que lutax moy goor moy xalé tentation lay bañ ak défi ak bul def li kon na gis nga nit ki amna yenn yu mi def ni dang koy xamal ni mag nga tu es majeur mature et vacciné tu m'as choisi que ma nek sa jabar kon cela veut dire que amna ay raison légui nak ginaaw yow rangalo yalla bëggo sa bop ba taxna ak lepp li nek ci moy bëgg nga ko bolé pour mëna dem ci tentation yu lay wo demal bo démé wiri jaranda di ma fekk tam boba war nga ko wara mëna yar dama ne amna yo xamanteni goor bu ko defé war nga ko mëna yar limay à chaque fois amna ci nak li nga xamanteni yenn astuce yenn clé yenn mbir yi nga xamanteni limay à chaque fois ken mënu ko wax ci YouTube da ngay ñew pet ak pet ñu coach la en privé wala ñu duggal la ci groupe coaching bi nga xamanteni moy groupe les femmes leaders nga mën fa jang ay clé yi nga xamne mom ngay téy sa sey mom ngay téy sa jëkkeur mom ngay def sa développement personnel en soi mom ngay xamé sa bop mom ngay togué ci aduna ci société bi sa bir kër ba nga xam ki nga doon ba benn goddu la kalkalé ci kaw suuf parce que tax goñu diñu kalkalé ci ñun ñi la parce que ñun jigen ñi ñoy jël goor ragal ko ñak ndax taram ndax amam ndax nu mu mel te doomu adam bu fekkete dang ko ragal ñak mu dila def jëf yu salté yo xamne diiné muñ lawlo ko adam muñ lawlo ko nité muñ lawlo ko yow nga tok fa diko muñ wax deug yalla kula toñatuñ sa bok kon li rek la leen indi lon
dina xam benen ñoon inshallah salaam aleykum assalam ñi tay lu yalla xam doyna danaka dañu perte sen valeur legui nak yow mi nek ci bir sey bi yow yalla len wara won da nga am valeur yow yalla len wara won ni da nga bëgg sa bop yow yalla len wara won ni tamit jigen nga bi xam li nga bëgg te lolu daf la wara jangal nga arrêter harcèlement de 1 am maturité daf la wara jangal nga sey concentré wu ci sa njabot concentré sa bop concentré sa diné parce que lolu dina la may nga mëna teggi sa tank ci li nga xamné moy topaté bi ak enquête bi